nga toog ñoo ngi lay fekk fa nga toog jox la suñu loxo di ko jiital ci ñi nga xam ne ñoom la borom bi subhanahu wa taala jiital ci bopp bi tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen mooy alquran naka lay tabaxee nit naka la koy tabaxee ba mu nekk nit ku ni coy koo xam ni koo gis xam ni kee nit ku nite la xamoon nañ ni li ñu tuddee al mujtama te mooy société pour mu defaru yaani fa silaahatul al mujtama day sukkandiku ci al usra ginnaaw bi alxuraan xamee ni fi ñu nekk muy mujtama bi bala moo baax faaw usra bi baax te usra bi bala moo baax faaw kenn ku nekk baax moo tax mooy alxuraan tegal ñu ay processus yoo xam ni nit ku ko def di nga baax kon day mel ni bëri na jamono yi li ñu jàmbat ci mujtama bi ñàkk gum ñàkk a baax ñàkk gum ñàkk a sell ñàkk gum ñàkk a tegu ci yoon li ko waral mooy kenn ku nekk da ngaa tegul ci yoon ndax li may faral di wax rek bu ñu demee ba guddi doomu aadama yëpp ku si nekk di nga dox ba benn kër nga fëgg dugg kon loolu mooy lay war ni kii daa am fu mu bàyyeekoo comme fa mu bàyyeekoo bu fekkoon ni yar biñ ko war a yar mel na noonu kon buñ génnee bu sa faat la nga bu génnee seen kër ak Seexuna ak suñu mbàkk ak keneen fan ñuy daje du am problème ndax fañ jógee moo baax kon li ma bëgg a wax rek mooy pour mujtama bi pour mu baax faaw usra bi baax te usra bi pour mu baax faaw kenn ku ci nekk da ngay tegu ci yoon bi nga xamee nag bi alxuraan xamee loolu daa fexe ba woo doomu aadama mu ñëw